ak Mbawar TV ñu ngi nuyu suñu mbokk internet yëpp tey jii nag le samedi 14 juin 2025 ñu ngi fii ci Touba Darou Fall di bis bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Fall Mbawar di woote at mu jot ñu koy ñaanal suñu borom guddal fanam te may ko wér ak mbooleem njabootam yëpp. ñu ngi toog nag ak doomam ju baax ji di jëwrinam di Cheikh Moustapha ñu ngi koy ziar baax waaye ñu ngi taxaw ak monsieur le maire de la commune monsieur Assane Seck ak mbooleem délégation bi àndal tey jii nag monsieur le maire ñëw fii andi lii di ambulance bi nga xam ne da ko indi pour waa commune Bandègne yëpp ak mboolem population Mbawar tey jii nag yàlla dogal ñu koy inauguré fii xanaa dañuy jox monsieur le maire kaddu rek mu sànni ci kaddu ginnaaw nuyoo monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di la ziar baax te di la dalal jàmm aussi. aleykum salaam. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salim. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñuy nuyu képp koo xam ne da nga dégg sunu kàddu wala nga gis ñu ni nuyoo bi ñu teg ko ci loxo sunu sëriñ sunu xarit sëñ Moustapha Mbawar ibnu sëñ Cheikh Fall mu tegal ñu ko ci loxoom muy jàll ba ci sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides di nuyu commune Bandègne yëpp di nuyu askanu Mbawar yëpp di nuyu askanu Sénégal yëpp wala fu waaye mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu di nuyu caari Mbawar info ak Mbawar TV am nag sant yàlla bu baax a baax teewaat fii tey ci Darou Fall Mbawar Darou Fall Touba Darou Fall bu sëriñ Cheikh Fall Mbawar bu sëriñ Alioune Fall Mbawar sëñ Cheikh Ibra Fall Lamp cant gi nag li ko waral mooy mën naa ne ëpp na fukki at yàlla di ñu may kattan ak wér ñuy fekke bis bi muy bis bu mag bis bu rëy ci commune Bandègne waaye ci Mbawar yëpp waaye Sénégal yëpp sant bi ñu di fi fekk sëñ bi di ko ñaanal yàlla yokk fanam ak wér di ko ñaanal njaboot gi yëpp loolu mooy li nga xam ne mooy waral tànk yi tey ren nag yàlla def mébét yi ñu doon am pour askan wi yàlla jëmmal ci lenn lu dolli ci la fi doon am muy maanaam ambulance bi nekk sunu gannaaw yàlla dogal bi ñu fexe ba nga def ay lettre ba tàyyi pour ñu mën ñoo dimbal ci wàllu ambulance soxee ko ci ministère de la santé yàlla dogalugu ko askan wi itam ñu xam ne moom mënuñu woon a wéy di xaar ñu ne kon budget bi ñu yàlla dénk lu mu néew néew ñu tuddee ko fonds de concours nañ ko jël jëndee ko ambulance waaye ambulance bi nga xam ne moom lañ bëggoon bi méngoog Mbawar méngoog askanu Mbawar ëppoon na li nga xam ne budget bi noonu la tolloon waaye ñu ne kon li nga xam ne danañ ko dajale moo xam lempo yu jóge ci askan wi la moo xam lempo lu jógee feneen nañ ko jël complété ko boole ko man cee jënd ambulance boo xam ne bu yegsee tundu Bandègne tundu Mbawar ñu xam ne am nañu jumtukaay loolu nag ci budget 2024 bi la woon ñu fay ci genn wàll gi li si des ñu war koo fay ci budget 2025 bi incha allah loolu nag bu mënee nekk conseil municipal bi yëpp daf cee ànd ak man waaye du tee itam danaa fàttali ne ambulance bi nga xam ne moom lañ fi fekkoon moo fi nekk nii te paan ba ñu xool ne itam moom méngootul ak jamono yàlla dogal na ambulance boobu bi may ñëw 2013 man maa ko jëndoon may ko commune bi
booba sunu mbokk sunu xarit yu ñuy wax Serigne Mbaye Dia xalifa nekkoon maire Ngumba moo ne ma am naa indi naa ñetti ambulance waaye yow ak maire Ngourane ak maire Ndangal ma laa ci jëkk a waxal ku ko mën a fay ma génne ko man ma def chèque jox ko fay mu indi ko ambulance boobu boobaak léegi ambulance bii moo ci topp loolu yëpp itam dafa ànd ak woote buñ def ci njëlbéen mooy ñibbisi maa ngi koy waxaat sëñ bi léegi wala sëñ baa ngi ma koy fàttali ma gis fii ñuy yokk di def ay pàkk ma ne sëñ bi lii de moom rek mooy li nga xam ne moom lañ bëgg waaye xam nañ ne lii bu ma balaa mën a nekk dañuy am yoon yu ñuy jaar dañuy am barab yoo xam ne boo feebaroo mën a faju dañuy am école yoo xam ne ñiy bëgg a jàng dinañ jàng moo xam école daara alxuraan la moo xam école français la moo tax li ñuy góorgóorlu ci école français yi léegi noonu la ñuy góorgóorloo ci daara yi daaw li ma wax conseil bi naa leen léegi daara ju ñuy tabaxati dañ koy tabax mu gën a mucc ayib sax kalaasu école tubaab yi kon daal ñu ngi sant yàlla bu baax di sant conseil municipal bi di dellu di sant sëñ bi ndax naa ñoom seeni ñaan moo nekk tong ci ñun ba tax ñu mën a agsi fii tey waaw jërëjëf suñ mbokk yi ginnaaw bi ñu gisee ambulance bi ñu wax ne budget bi toll na si 59 millions loo xam ne l'ensemble de la commune ak say conseils yëpp ñoo ci ànd mais fan yi ñu gis ngeen ubbi hôpital bii di Darou Fall loolu mën a wax ci ubbite hôpital boobu. waaw ubbi hôpital Darou Fall bi wax naa ko barki dem bi sëñ bi ñëwee an boole ñoo ak sëñ Tafa ak soxna Faama ma leen hôpital bi moom lépp nañ ko gërëme sëñ bi ndax moo ko dox ñu tabax ko moo ko tax ñu indi matériel bi li fi nekk lépp ci équipement sëñ bi la waaw loolu nag bi mu defee jéego yooyu ñun li ñu waroon fexe ba matériel bi li manqué ñu mottali ko indi fi courant bi indi fi docteur boo xam ne ku bëgg a faju incha allah mu mën laa faj loolu moom la yàlla dogal ñu mottali ko bërkaati démb ñëwoon fi nag doon def ubbi hôpital bi officiellement waaye hôpital dëgg la baax na waaye am jumtuwaay goo xam ne lu mel ne ambulance bi nga xam ne foo nekk boo ko woote rek simlaak saa si mu mën a agsi ndax moom janji téyewu ko ëkk téyewu ko dara téyewu ko macha allah loolu moo tax wàllu hôpital yi nag ubbi nañu Darou Fall nii incha allah am nañ yéene balaa at mee jeex danañu ubbi Mbengeen Wolof dinañu ubbi Baax Daar Pël dinañu ubbi Peex ndax sunu gis-gis mooy fu askan wi mën a nekk doo def lu ëpp 3 kilomètres te àggoo ci béréb boo xam ne mën ngaa faju léegi yooyu yëpp nag ay yoon yi ko war a lëkkale itam ñoo ngi ci incha allah am nañ yaakaar ne bu tabaski weesoo tuuti incha allah yoon wi nga xam ne moo jóge caari wala yegg si ba fii liggéey bi dina door incha allah. jërëjëf yaa ko wax wàllu yoon wi mais ndax autoroute bi dox yi nga jéego yi nga xam ne yaa ngi si doon dox lu jëm ci ay wàccuwaay yu dugg biir Mbawar foo ci toll. waaw ñu ngi ci tànk yooyu yi ñu ci doon dox ñoo ngi koy dox ba léegi ak nag ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu ciy jàppale ku mel ne sëñ bi mi ngi ñu ciy jàppale sëñ Moustapha Imam ñi di koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal mi ngi ñu ciy jàppale ku mel ne président Aliou Lo nga xam ne mi ngi ñuy defaral jamono yi ma wax yoon woo xam ne ma nga jóge Kër Ndiaye jëm Pandañ mi ngi jàppale ba sànq bi ñëw ci yoon yi maa ngi naan ku nekk daal am nga diw te diw lu mu tuut mën a niinal kon yow yéen waa Thiary Mbawar info yéen waa Mbawar TV kenn ku si nekk rek loo xam ne itam jàpp nga ne mën nga ko cee dox ndax mu gën a gaaw itam ñu ngi leen ci tàllal suñu loxo waaye ñun moom mosuñoo génnee suñu loxo wala tëj suñu làmmiñ ci lenn loo xam ne rek day gën a ñoŋal day gën a yombal dundu askan wi te ñi ngi ci am yaakaar bu baax itam incha allah. ginnaaw loolu rek fan yi ñu ngi doon natt suuf si commune Bandeñ ndax mën nga ñu wax bilan bi fu mu toll ci wàllu natt bi. waaw loolu itam sant yàlla la parce que bi ñuy ñëw mën naa ne fukki at ak lu topp ci ginnaaw xamoon nañu itam ne commune Bandeñ amul lu dul suuf mooy sunu capital mooy sunu or mooy sunu jamaa mooy sunu lépp waaye ni mu bindoo woon
defoon fi liggéey jafe na léeg-léeg itam ñàkkul am yenn xëccoo yu am mais ala kulli alin yàlla dimbali nañu ba fii suuf si ñoŋ yàlla dimbali ñu gouvernement bi indi programme bu tudd Procasef maanaam programme boo xam ne day ñoŋal suuf ñu fexe ba programme boobu ñu bokk ci li tax ñu bokk ci nag wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee toujours rek dem nañ fi ay yoon Kaolack dem nañ fi ay yoon Louga dem nañ fi ay yoon Ndar fu nekk dem nañ fa pour que programme bi bu taxawee commune Banding man cee bokk ba alhamdulilah rabbil alamin léegi waxuma commune Banding bañ cee bokk waaye commune Banding dañ ko boole ci li ñuy wax zone des Niayes ba tax programme bu amati zone des Niayes rek automatiquement commune Banding daf ci bokk. léegi fii ñu toll nii bilan bi ñu mujj a def lu toll ci fukki junni ak presque juróom-ñaar yoo xam ne bu nekk génnee nañ ko ba pare fukki junni ak juróom-ñaar yooyu yëpp itam bu war a am kayit bi ñuy wax NICAD waaye loolu nag bu amee itam ba pare bala ñoo jubli ci jox askan wi ku nekk lañ la natal sa kayit dañuy def lu ñuy wax délibération nag conseil municipal moo koy def waaye lu jiitu loolu dañu nañu woowaat chef de village yi wax leen ne liggéey bi ñu dooroon léegi pare na wala mi ngi bëgg a pare fii lañ ci toll ak wax leen ni ñu bëgg a doxale pour que dëkk bu nekk lañ fa natt ñu dellu siwaat dëggalaat ko natt ba maanaam li tubaab di wax validation ak waa dëkk ba bu amul benn jafe-jafe benn wuute su ko defee nag ñu soog ñu commission conseil municipal délibéré ñu daal jël kayit yi jox leen incha allah ndax bëgg-bëgg bi yéene bi mooy benn diggante bañ cee am waaw. jërëjëf mbokk yi kon mu nekkoon monsieur le maire Assane Seck fii ci Darou Fall Mbawar ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam naa dañuy bàyyi rek benn lancement rek bu ma ci bëgg waaw xam naa ñu bàyyi monsieur le maire mu continuer rek bisimilah. wàllu woowu nag comme yàlla dogal na suuf yi natt nañ ko mën nañu am na suuf su nekk ku nekk xam nañ loxo yi ci nekk waaye ñu fàttali ne suuf ba tey domaine national la ndax kayit délibération yi ñuy joxe dindiwul domaine national te domaine national dane suuf amul jaay amul tayle amul leble li ci des nag mooy munta am njëriñ tant que jëfandikoo ko ku nekk xam na ne Sénégal bi ñu daan wax am na pétrole am na gaz ca temps Senghor la 1966 waaye muy dox di dox ba 2025 bii la ñuy soog a mën a am njëriñam suuf si nag itam fukki at ca gannaaw ba léegi mi ngi fi waaye fii ñu toll nii nag la gën a mën a am njëriñ ci askan wi am njëriñ ci commune bi kon nag li may woote rek balaa am njëriñ ñu am ñoo xam ne mën nañoo indi jumtuwaay bu yoo xam ne ñun mënaluñ ko sunu bopp indi jumtuwaay yooyu ñu nangoo joxe suuf waxtaan ci suuf si joxe ci seet yan condition lañ koy liggéeyee ak partenaires yi nga xam ne dinañ mën a ñëw ba ku nekk rek li xale yi wax gis sa bopp incha allah nga mën cee am li nga ci am waaye teewul suuf si nag moom ala kulli yàlla projet bu mën a ñëw programme bu mën a ñëwit suuf si moom day nekk ci tur ñi nga xam ne ñoo si nekk ku fi indi woon say milliards boo liggéey bay dem suuf si moom danga ñu koy bàyyi mooy li ma wax rek amul jaay amul may amul table man de du ma jox kayitu jaay kenn waaw loolu daal moom laa si bëggoon yokk dama xamul nag ndax maa ngi ànd ak conseil première action yi ngi nii membre commission domaniale ñi ngi nii ndax am nañ ci kàddu gàtt rek wala luñ ci xalaat ndax sëñ bi buñ ko xasee jox rek moom bu paree day ñaan ñu tëj incha allah waaw. kon xam naa ko si bëgg a sànni kàddu rek bisimilah Moustapha. incha allah. wax nga mën nga jox sëñ bi maire wax na lépp li ñu waroon wax yëpp wax na ko. kon xam naa ñu jox sëñ bi rek mu soññiwaat ñu ñaanalaat ñu aussi suñu borom bari mu ñaan ci ambulance bi nag suñu borom def ci jàmm hôpital bi tamit yàlla may ci nit ñi ndam donte nag xam naa ne moom dem hôpital moom mooy loolu waaye nag mënut a ñàkk kon sëñ bi xam naa rek nga sànni ci kàddu rek soññiwaat ñu defal ñu ñaan rawatina nga ñaanal suñu gaay yi Mbawar TV Thiary Mbawar fa ba lépp lu ñu bëgg rek suñu borom def ci jàpp naan ba yéene ji ñu am ci bis bi ak bisi Mbawar yëpp ñu mën di ko matal. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatulah
ñu ngi leen nuyu di leen ziare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jotaay bi muy monsieur le maire di sant it Serigne Cheikh Fall Mbawar bu baax a baax ndax lépp mooma di ko ñaanal fan wu gudd ak wér noonu lañ koy ñaanale sëñ Moussa Imam di ko ñaanal kilifa diine yi nekk ci tund wi yëpp di tàmbalee ci raay bi daal ba ca géej ga képp ku fi nekk ci kilifa rek ñu lay ziare di la jox sa wàccuwaay di ñaan suñu borom defal la jàmm bu baax a baax mépp mbindeef mu fi dox daal di fi noyyi sëñ bi moom li mu jàpp mooy sa jàmm ak lépp lu war ci yow ci moom la war kon lu fi waaye def rek dañuy jàpp ni moom la ko defal barki démb wax na leen ko dañ leen maire daa mel ni ñetti maire yi ñoo am te ñetti maire yi yëpp mooy benn bi ku ci nekk jikko ji mu war a yor moom la askan wi soxla muy géej gi maire lañ koy wax boo ñëwee sa waajuru jigéen it maire lañ koy wax nga ñëwaat ci it ki nga xam ni moo yor commune jiite monsieur le maire lañ koy wax kon ñoom ñëpp ku ci nekk yërmande ak yu ak njariñ du doom nga ëmbal saw askan kon ñi ngi ñaan yërmande jeeg njariñ loolu askanu Mbawar yëpp jariñoo ko waaw di leen tuubalaat bu baax a baax lii ngeen ni def dafa am solo ndax média moom mooy lépp waaw ndax fi mu toll daanaka dëkk yu bëri ba ci dem na ba ci politiciens yi yooyu yëpp ku ci nekk mi ngi jéem a génne li mu am di jéem a génne liy njariñu du goxam ak ñu mel nii tey defe naa lu mel nii lu monsieur le maire wax suuf ak kii mooy li nga xam ne njariñ li nga xam ne moo fi dese boo xoolee Europe daanaka ñoom amuñu lenn ni ñuy def suñu ñoñ di jéggaane di dem Europe suñ fonkee suñ suuf si ñun am nañ jant am nañ suuf am nañ lépp kon ñoom it ñooy jéggaane di ñëwaat fii di ko def loolu nag li ñu koy may mooy ñun ñu gëm suñu bopp xool ñun lan lañ defal Mbawar te bañ a xool ndax bu doonte dañ koy def ñun suñ ci jëriñu wuti suñu ëllëgee suñuy njaboot bu ñëwee jëriñu ci lool ndax daanaka tubaab yi loolu dong lañ ñu mane ku ci nekk day fexee dee pour aw askanam ëllëg jëriñu waaye ñun buñ bëggee xool suñu njëriñ tey rek loolu day daal di xaw a gàtt ci ñun lool ñu ngi ñaan daal suñu borom def ci aw yu ak xéewal niñ ko waxee it télé yi it suñu borom defal ko ay télé muy caari Mbawar TV ak Mbawar TV waaw ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax daal di ñaanal monsieur le maire jàmm ak tawfeex ndax wax dëgg yàlla niñ booloo doon benn barki dem bi muy bii monsieur le maire Mouhamed Ndiaye ñëw na nga xam ne ñoom wane nañ ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ba pare li ñuy wax booy dénk da ngay dénk ki nga xam ne bu maree nga mar bu xiifee aw askanam xiif doomam xiif leneen xiif waaye suñ jëlee jéggaani leneen rek daa mel ne day metti ci ñoon te loolu it nañ fexe ba comme ñun Mbawar ci loolu lañ nekk daal ñu ji gën a góorgóorluwaat gën a booloo lii mu wax nii rek te suñ nee nit ñi nañ toog it fekk ñoom wér-gu-yaram garab guy tooy dina wow ndax lii moom la ñuy ñaanal ñëpp Mbawar fépp ku faju ku feebar mën a faju ku bëgg a dem fenn loolu jàppande ci yow ku bëgg liggéey suñu borom jàppande la ko ñu ngi tuubalaat ñëpp daal di jégluwaat ñëpp wax dëgg yàlla te docteur bii wax dëgg yàlla li ñuy wax faj li ci ëpp solo mooy xel mu dal te wax dëgg yàlla moom bi mu ñëwee laabir na yaatu daanaka da ngay gis koo xam ne conscience am rek bu ñëwee ni ngay accueillir nit rek bu feebaroon lu bëree bëri war naa mën a wàññeeku ci moom te wax dëgg yàlla gis nañ ko ci moom te am nañ ci yaakaar ñaan suñu borom defal ko jàmm ak tawfiix jaajëf ñu ngi tuubalaat ñëpp di jégluwaat ñëpp jaajëf alhamdulilah